jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaw monsieur Ndiaye danga maa yeb wala danga maa miin yow nan laa indee sama doom pour nga jàngal ko cours de soir ngay doxaananteeg moom yow man mii di yaayam rek maam laa la war a wax kon moom lan la war a woowee. mais damay woowee bébé dafa may neex bébé damay wooyee bébé dafa may neex parce que man mooy loolu génération bu ñëw mën na ànd ak moom parce que damaa ndaw voilà te yow mooy loolu man comme responsable gi ma doon moo tax ma ne ko dama wax ko sa yaay man ko damay gënanteeg ki may jàngal cours de soir parce que ma neexoon maa moom ñu toog fi toj suñu xoolti gerte parce que ce jour maa koy jàngal fi lay yenn si te doo ko xam te ba ma ko waxee pourtant nee na ma sama yaay xam naa ko day bañ ma ko non dama wax ko rek parce que xam nga rek laas na compte passé l'amour qui compte quoi. waaye man damay bëgg a jommi wala yow kii 15 ans rek la am di. mais yow man su ma la waxee 3 mois laa am boo ma xamul loo ko weddi parce que man mooy loolu kon nu ma toll man maa tuuti. gis nga yow dama lay porter plainte ndax kii alalu procureur la dama ni la kii pour dama ko fi indi pour mu jàng indi mu ko fi pour leneen yow nag nga koy doxaan dama lay porter plainte. mais yow kii bu dee alalu procureur man alalu juge la parce que man mooy loolu boo ma convoqué tey ji tribunal su may dem sama yippi laa lay jënd tëdd si sama couche 3e âge so sama béwaron ti naam petit jooy sama jooyu liir bu boobaa kenn du xam ba pare war sama karaw gi yëpp bu boobaa ku ma ñëw tib daan kii liir la du naan xaar dof ndax liir nga porte plainte indi ko tribunal mooy loolu man moom mooy loolu xam nga man mooy loolu dama bëri pexe. yow kii may wax muy am lu ma siy teg yow dama war a toog sa kaw sax nga pàcc yow gis nga ni nga toll dama la du sax yóbbu fenn sa kaw laay toog nga pàcc. boo toogee sama kaw deewu bandi laay dee waaw dee gën na ñaaw loolu yow mii ni nga mel rek nga toog sama kaw pour ma pàcc naa pàcc moom mais nag pàccu bandi laay pàcc waaw bàyyi maa xale bi ñu dund suñu dund live suñu live yéen rek yéen a tax problème yi di am quoi si couple yi quoi ay parents yu compliqué. waaye yow kii ñàkkul jom yow booy dund xale bu ndaw bi ngay dundal kii yow sax kii papam laa koy wax sax yow. en tout cas daal maa mu bëggante na ni bëggante ba pare te kenn mu ñu tàqale si àdduna waaw même boo ko génnee sama cours de soir bi yóbbu ko feneen pour mu jàngit man maa ko fay fekk waaw maa koy fekk toog di ko xaar bu wàccee mooy loolu te boobaa day gën a métti rek nag bu ñuy làqatu ci def li ñuy def boobaa day gën a métti si yow rek waaw instant yi nag fësal nañ ko dàgg ñëw ba si yow wax la mais ñaanal ñu rek. lay yow de mosuma gis mag mu ñàkkee na jom na yow nii. waaw bàyyi naan maam laa man samay atam màgg mais sama jëmu màggul waa kii mi ngi nii jëmam màgg damay atam màggul maa moom benn la rek. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.